ñaari façon nit yi kan lañu ci war a yedd. Pape Thiam mi am alal te di ko pasar pasare, di ko noosee, di ko lekk au jour le jour, di yàq te dencul dara ngir sóoraale soxla buy teew ëllëg. ak Momo Ndoye mi nga xam ni le nécessaire rek lay dépenser, nekkul di yàq, dafay épargner pour investir ci lu koy garantir un avenir meilleur ba tax muy xañ boppam dund gu neex tey. loolu nag mooy misaalu nitu tey Maymuna. bul yaakaar ne Yacine dafa bëggul dara wala amul envie fësal taaram comme yow, wala di fo, di bége, di blow, di snap ay musique, di fecc am bës góor yi topp ko comme ay moroomam. dafa fekk ni rekk dafa bëgg un avenir meilleur kër bu wujjee boroomam, moo tax mu nangoo sacrifier bànneexu tey bu éphémère bi pour am bànneex bu éternel bi di aljanna, xam ni bu toppee bakkenam mën na ko koo xañ. Freddy, bul yaakaar ne Tall dafa bëggul dara moo tax du def ni ay moroomam, di fowee jigéen, di dem soirée ak i sorti, di fecc, takk bling bling, wotee fi xew, ndax bakken la yor comme ñépp, kon ñàkkul ni bëgg na ko, waaye nag dafa def choix wu sacrifier loolu pour un avenir meilleur, ndax il est conscient que bu muñul bànneex yooyu xam ne saxul, mën na koo xañ bànneex bu sax bi di aljanna kër buy jee boroomam. dem àddina lépp ay choix la, nañu fexe def le bon choix, xam ni ëllëg duñu toog di réccu choix boobu duñu jural loraange. Falilu, bul ju mukk bay jëndee aljanna ju sax jële ak bànneexu àddina bi nga xam ni lu woyof la te gaaw a jeex. kon nañu muñ bànneex yu éphémère yi ñu yàlla di tere, ndax ñu bokk suñuy am noflaay gu éternel biir aljanna. yàlla na yàlla xiir ñu ci boppam ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.